bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala an ibni mas'udin radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama laysa almuminu bittaani wala allaani wala alfaaxishi wala albazii solo nañ jëlee ci abdullah ibnu mas'ud radiyallahu anhu mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi di wax bokkul ci melokaanu jullit xeetu melokaan yi yonent bi ne laysal mu'minu du jullit képp koo xam ne melo yi mi ngi ci yow rek doo jullit mooy kan bi taani koo xam ne dangay ŋàññi nit ñi di leen tuumaal di yàq seen der di leen sosal di wax ci ñoom loo xam ne amul di fent ay mbir ngir rek nit ñi bañ leen wala xeeb leen mooy taan koo xam ne foo ko fekk rek mi ngi ŋàññi nit ñi wala laani bokkul ci jullit ñi koo xam ne itam foo ko fekk mi ngi rëbb nit ñi di leen wax wax yu ñaaw wax yu bon di leen rëbb rek di wax alkande ñeel na leen di leen rëbb kooku itam melokaan yooyu bu feeñee ci moom rek du jullit wala alfaaxishi koo xam ne itam dafa mën a wax wax yu bon waxu mbóosóor wax yu ñaaw wax yoo xam ne ku ko dégg rek yëg ni lii wax bu rafetul la wax la boo xam ne bu ñàkk teggin la ak orma kooku itam melokaan boobu mu feeñal tax na bokkul ci jullit ñi wala albazi bokkul itam ci jullit ñi koo xam ne danga amee jikko bu ñaaw koo xam ne sa jikko rafetul koo xam ne fu ñu la fekk yaa ngi ŋàññi nit ñi koo xam ne itam yaa ngi tuumaal gor ñi wala itam koo xam ne sa làmmiñ dafa ñaaw dafa bon yaa ngi wax mboosóor yaa ngi xaste yaa ngi saaga yaa ngi wax lu bon melokaan yi fu mu feeñ rek meloog ku dul jullit la taan mooy koo xam ne foo ko fekk mi ngi ŋàññi jullit ñi laan mooy koo xam ne dafay rëbb jullit ñi faaxish mooy koo xam ne dafa bëgg wax ju bon wax mbóosóor bazi mooy koo xam ne jikkoom rafetul melo yi jikkoom feeñ rek yonent bi nee na kooku du jullit xadis boobu danga ko fekk ne imaamu Tirmisi yu moo ko solo